reme ya khasona ya garon ya putasna ni jergange ni de jigeki chigeye dulu ni metina amadou bal rew mi soxla sayo rañe ni falla joxla Assemble legi tasna suñu wote nangu jité buñu bëggé suñu réew mi namu buñu bëggé suñu aajo yi faju buñu yéne ki ñu bëgg mu falu amado mo né ci xol yé suñu réew mi yéwulen bu len nelaw suñu réew mi bu kën toot nañu taxaw nañu bolé suñu baat yépp ci kaw dama ngéri Inshallah, dañi gagné ni yow la ni yow la ni yow la Amadou ba suñu jëriñ la ni wotel Amadou ba masima ko wali suñu jëriñ la buñu bëggé suñu réew mi namu buñu bëggé suñu aajo yi faju buñu yéne ki ñu bëgg mu falu Amadou mo né ci xol yé suñu réew mi yéwulen bu len melam suñu réew mi bu kën toot nañu taxaw ñu ko lé suñu baat yépp ci kaw dama ñëri fallu assemblé Inshallah, dañi gagné ni yow la ni yow la ni yow la Amadou ba suñu jëriñ la ni wotel Amadou ba masima ko wal suñu jëriñ la ni yow la ni yow la ni yow la Amadou ba suñu jëriñ la jëriñ yu xul ci kaw dama jëriñ yu xul ci kaw dama jëriñ wako ci kaw dama jëriñ yu xul ci kaw dama jëriñ wako ci kaw dama ngeri yu xul ci kaw dama ngeri wako ci kaw dama ngeri yu xul ci kaw dama ngeri dir de nedo so don bis mo mojo on ñemti nan dumen ci na de na ndeje seeda ha kalden bandiraabe dunde jabu ngal mon yodi feewi min beltima kodo min dami noy modon ni min jetti Monsieur si min jetti jom wuro min jetti suka be fof joni non on jigila hanki hala kala ka der senegal ka so neddo jodi ma hali na jofo gouvernement mum wi ko wadal ko fewani dum hulbinima enen en jida fitina jam wana mere iniri en jam en nafore enen jidden ko jam en nafore sonko non hanki o hali ko betti aduna fof enen fof eden hala makka yodane makko yodane leydi senegal bamtata senegal dum non wadi min midandi onon dunan kobe mon paddo kala ko ina wona violence so tay ko hala mum so tay ko hare mum so tawi koy hare wallahi demgal kala ko wayen wonde mon daro pato don dum holna pator to don dum ndokon o do gorko pullo jogi do jam gandu do jam kalo jam jaho e jam Amadou Ba ko nafoore mere so tawi ko gandal ngal ina ɗon so tawi ko nedi ndi ina ɗon so tawi ko diine o
ina don so tay ko almudo cheikh tidiane ina don dum non bandirabe hol ko jidden so tay jidden koko experience kay dum bennama fof nan don bandirabe enen woni def war meden ko hono ko jidden ko hulbinno en ko mars 2021 inana arta o wi hanki ko garsa nana arta yo Allah suranen garsa enen jidden ko jam nyande sappo e jeedidi lewru mantode no moji natal amadou ba ngelon mu on jimu odon gandi puccel gel mayi ko 100% vaten 100% puccel gel mayi ngoto non amadou ba son ngoto ni amadou ba odon gandi kartal mako ko ni way woni hen ko bokki enen gonden ko aade bokki teden gandi bokki so o awama dadi mum wel hat ko ha der leydi mo humbiden senegal fof o adda hen jam tampere gonduden de mo itanen dum jeunesse meden o koy chomage woni koy odo damina so Allah jabi projetji moji financementji moji mo adde der Dounde mo adde der senegal ko odo woni mo men biye ba so halina non Salam alaikum mon bandirabe Dounde on jaram jabugal man yodi feewi on jaram ne kana jaram bandirabe on jaram onon fof he election on paden jidden ku jam jidden ku nafore dum woni coalition gindirimi dum jam hena fore jam ak njariñ woni odo inshallah son totti men majorité momi mbat feri ha jam arté leydi ndi sabu ko fuddi ko mojjani welani fayani hodu mojji fayani hodu weli imbali do ko lebbi jeedidi tiadeli he tamperi ele won bi do dubi jeedidi dum on fotan dum jabdi poddon ko ittudi to fofir wonde jam nu gittirton dum dimanche odo garto njahe votie ngotie odo tan on non sa masukabe mbaw jagnedi im njang ibligo ma rewbe ma jagnedi imbaw ligadi e kap financement wuji sum halni mon dum non o posi dum jabdi sabbi mo wadi mi watti min andi lawol de non ganda lawol mbawa te njida jam nedo bu yida jam ku pulare no biye ko yo huccuto on jaram merci